mu ko kiiwee rek lu mu ko waxee. alors ñu bàyyi la ak sa gan tey di walaaw sëñ yadon Maam ila Daaru Salaam Daaru Salaam googu lañ jëm Daaru Salaam dëkku maam Cheikh Anta Daaru Salaam di dëkk bi Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu njëkk a sanc kar naa ci moom la sanc soog a def fa ñaari at soog a wéy Touba Daaru Salaam googu bëgg Sëñ Touba sancee def na fa jàkka jooju moo ko rëddal boppam ba tey ñu defaraat ko ba war cee waxtaan waaye duñu waxtaan ci loolu lépp te duñu waxtaan ci maam Cheikh Anta duñu waxtaan ci Daaru Salaam maam Balla Gueye maam Cheikh Anta Mbacke suñu waxtaan ci moom lan la ñuy wax ci lu gën a yomb te gàtt rek waaye aussi Daaru Salaam googu tamit xam ne sëñ bi njëkk na koo sanc di dëkk boo xam ne fa la sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha al Karim gane àdduna sëñ Fallou gane fa àdduna Daaru Salaam googu lañ bëgg a xam ak Serigne maam Cheikh Anta Mbacke. jërëjëf Alaaji Serigne Gueye ñu ngi leen nuyu di siyaare baax soxna Assou Cheikh Moustapha Cheikh Tidiane ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi li nga waxee woon ci ubbee di rek di gën a sant ak di siyaare Serigne boobu Mouhamad xalifa Cheikh Mouhamadou Mamoud wax naa ne léegi ni soxna May al Kubra doomi Sëñ Tuubaa mooy waajuram tey jii moo nekk Daaru Salaam mooy xalifa ba mooy xalifa Sëñ Abou Mouhamad ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare mbooleem njabootu maam Cheikh Anta gi yëpp nag ak cheikh yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi Daaru Salaam bi Serigne Touba jógee Mbàkke Bawal daa ñëw Daaru Salaam ñëw gi mu ñëw Daaru Salaam nag boroomam moo ko jox digal te loolu lu ko bind allahumma innaka qutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha addaarayni wa sammaytuhuma daara salaam wa Touba tabarukum bihima dañu Mbàkke am fa ñaari at ñetti at yàlla wan ko suufu Daaru Salaam te loolu nee na yàlla xutta yàlla ko wommat moom ku baax ne ko fii ngay sanc de suusu barkeel la te booba day wedd li ñu naan Sëñ Tuubaa nitu violence la nitu ñàkk jàmm la bi mu ñëwee bi ko yàlla joxañee foofu bi mu ñëwee tuddee ko Daara Salaam kërug jàmm bi mu jógee Mbàkke bi mu ñëwee ànd ak Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall fa la amee ngërëm ci Daaru Salaam ko Sëñ Tuubaa gërëmee Cheikh Moustapha Fall mii tawab Cheikh Ibra Fall ci Daaru Salaam la jàngee bi mu ñëwee Daaru Salaam daa di installé moom ku baax barab maam Cheikh Anta boobu jamono ji mu ne ko néegu Serigne Touba bi mu ñëwee néeg bañ fa njëkk yi yëkkati mook Cheikh Ibra Fall sëñ ma Ndumbe borom daaru borom gaawaan ñoo ko teg néeg boobu daa dox tuut nag ci kanam def fa jàkk première jàkkee Serigne Touba ju mool boppam liggéey ko boppam mooy Daaru Salaam daa ne yàlla haada innal yawma yaa xalimu jiitu huna mi Daaru Salaam wa inna nii mulimu yàlla kat fi mu doyee waar mooy lu mu def da ko bind jamono man koo leeral yàlla egsi naa fii Daaru Salaam haa huna te nag xam naa man am naa ay jafe-jafe waaye nag bi ma ñëwee damaa tabax te booba tabax sàkket la baneetu haa huna binaan artaji biif ci taaxa kulli murtaji bi ma ñëwee nag bi ma sampee wàccee samay bagage li mu njëkk a def mooy tabax naa fi jàkk te boobu jàkkee sàkket la booba boobu moo amoon waaw ne ko maa ngi yaakaar na yàlla maa ngi yaakaar ci yow nag jàkk ji may tabax Daaru Salaam première jàkkee Sëñ Tuubaa maa ngi jàpp ni dana ubbi mbooleem jàkk ci man yoo xam dana bari lool bañ may wooyee borom jàkke yi tey de bari na Masalik ci la bokk wallaay Touba ci la bokk Njaaréem ci la bokk ak yeneen dëkk yi xam nga atta ji la wax atta ji maa ngi yaakaar booba 1886 la woon booba Bamba ji kenn jébbaloogul ba mu sancee Daaru Salaam waaw ni yàlla nag 1886 waaye li gën a garaaw mooy fukki fan ak juróom ñett ciw safar ki dasa sin bisub talaata la ko gor la sanki Daaru Salaam ci 18 safar bis bi ñuy màggal ni loolu doy waar Daaru Salaam daa bari sekkere ñëw 1886 sanc dëkk bi ni avant ma ñëw Daaru Salaam nag moom jaar naa Mbàkke Bawol jaar naa Mbàkke Kajoor waaye lépp ma jafe woon lépp dafa jafe woon ci man njaboot gu ñëw day dem taalibe bi amuñu programme bu ñu mën a toogee ndax booba dañ ko yaakaar nitu ay la bi mu ñëwee ne yàlla maa ngi yaakaar ne Daaru Salaam gii nag mooy ubbi ci man mais ouverture boo xam ne ubbil sama li ma bëgg lépp yassir matalibi fii Daari Salaam wa haysuma makastu innaka salaam ñu toog tuuti si ndo ci defar jàkk bi mu defaree jàkk ji tusbaar sëñ bee nodd moo nodd fa la nodd foofu rek ngay déggee Sëñ Tuubaa nodd na Daaru Salaam daal di nodd tusbaar jiite
toog sa mu woo sëñ Muxtaar Mbay noddu sëñ bi jiite ba mat semaine mu door a bàyyi ak jàkka ji noddukat ya zikrullah bii ñuy def ci yoonu murit ci yéegee ci yàlla Sëñ Tuubaa moo daan dëbbal boppam sikar bu Daaru Salaam bi mu commencé Masaalikul Jinaan bii téere boobu nga xam ne bu am solo la Mbàkke Bawal ki mu soobee ñëw àggalee ko Daaru Salaam fa la ko àggalee Masaalikul Jinaan fa la matee bi mu ñëwee nag bi mu installé nag ba taalibe yi ñoom Cheikh Rafal ñëpp yi liggéey ñii di jàng ñii di dox ci liggéey mu yar nit ñi ñuy jaamu yàlla ba mu fa toogee tuuti am ñaari at la ko yàlla wan leeroog Touba. dégg nga nee na benn suuf la yàlla sankiloo ma ko ma tuddee ko njëkk Daaru Salaam toog tuuti yàlla wan ko leeroog Touba. bu mu jógee Daaru Salaam dem ba Touba xam ni fi mu nekk mooy barab bi. ñaari at daal di ñëw ni maam Cheikh Anta dëkk bii nag may naa la ko. Daaru Salaam di tur ci àjjana yi. turu àjjana Touba di turu garab ci àjjana yi. mu mel ni dafa dugg ci àjjana yi waaxu ba ca garab ga far. mu jóge Daaru Salaam dem ca garab ga. daa jóge ca kër ga. waaw dem ca garab ga nga xam ne képp ku nekk àjjana ku nekk am nga caru bu la tiim bu ñu wooyee Touba. doy waar. Daaru Salaam taxawaayu Madina. Sëñ Touba day ñaan yàlla barke bi am ci Madina. na am barke doon nee ko Madinatu Munawwara. Sëñ Tuubaa installé fa yar fa ñu bare ba jàkk ci ñor ko lool ba nu yàlla wajaal binaa i daa ihi lii yaa salaam daara salaami billati jala walaam 86 la ko waxoon jàkk ci ñor ko lool te boobu amu woon jàkka fu mu dem day nekk jàkkay jàmbur léeg-léeg sax mu bëgg a julli sax ñu koy xaw a bañ a jiital wala boog du fa am autonomie dëgg wala du fa am maam dëgg ay yaatu. kon Daaru Salaam dikkee fii nag amee lu moomal boppam moom. mu leer moo tax bëgg ko. waaw wallaay. moo tax mu demee géej gi. 7 mois yooyu. ngeen yàlla dellu si waat dëkkam boobu noonu. ñaanu yàlla dellu fenn ful Daaru Salaam. ndax xam na ni. li ko jafe woon. Cheikh Sëñ Fallu fa la gane adduna. Cheikh Moustapha Soxna Farja taawam bu baax ba. fa la nekkoon. kazaalika Cheikh Ibra Fall fa la amee ngërëm. mu nekk mu ubbi yoonu murid Daaru Salaam. moo tax dëkk boobu mu ñor ko mu ne yàlla maa ngi lay ñaan nag. da nga mooy première capitale yoonu murid rek bu la neexee. jeex na. mooy première capitale moom sax suñu tubaab noonu la ko jàppee. daal ni lahu taala ruju'i min idaa ila daari salaam allati tubna bi tajdiid yàlla maa ngi ci géej gi waaye incha allahu maa ngi lay ñaan nga delloo ma Daaru Salaam dafa la dellu si. jàkk jooju mu fonkoon nag. Alaaji Ablaye Ja mii di taalibeem. Ablaye Ja maamam. ñu toppoon Sëñ Tuubaa la bokkoon. loolu dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. bu ko joxee Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan. daa dëkk boobu nag muy jàkk jooju. mu ne yàlla maa ngi lay ñaan jàkk ji ma tabax. Daaru Salaam. barab bii nii na nga ci faj aajooy képp koo xam ni def na ci dara. sëñ bi ñaan la lool. wajaalhu yaa rabbi mawdial huda. waqdi bi xaagata man raamal huda. na nga faj aajooy ku ci def. te jéggal ko tamit koy xéewal. da koo ñaante 886 la woon booba. Sëñ Tuubaa li ko yàlla may mooy. lim am lépp ci ay xéewal da ko bindoon. da ko bind teg. moo tax du jaaxal kenn. ne woon yàlla maa la ñaan nga may ma fattu ma am benn vision boo xam ni. ak mbëbb goo xam ne xam-xam boo xam ne day raw du si géej. nga leeral gox yëpp ci man. ba gox yëpp leer di fonctionner ci islam bàyyi ko ci man. asaluhu fathan wa faydan faaqa wa an yunawwira biyal afaqa. moo war a yàlla may ko dëkk bi. muy Daaru Salaam de boo gisee xasida yi boo koy jàng ma koy tudd lu bëree bëri bu ne Tuubaa Daaru Salaam la woo taala lakka lakk Daaru Salaam rabbi wa Tuubaa nee na saa yu tawassulee ci ñaari tur yooyu Daaru Salaam mooy njëkk répondre moo war a mu bëgg Daaru Salaam mu bëgg Daaru Salaam moo tax mu ne woon suuf si dañ koo jéggal ku ñu suuf suñu suul ba demantee jii am na ay tijaan am na ay ñaseen am na ay muuri am na ñoo xam du ñu julli sax day bëgg ñu denc leen fa yàlla te loolu Sëñ Tuubaa ko liggéey ci boo xoolee muy liggéey ko yàlla may gi Daaru Salaam loolu mooy Daaru Salaam maam Cheikh Anta borom gaawaan mook sëñ bi ñoo bokk way jur wu góor maam Mor Anta Sali ana leneen lu ko boole ak Daaru Salaam moom xam nga Sëñ Tuubaa bi mu ko sancee dafa am ñaari at Cheikh Bamba am na fa ñaari at way Tuubaa sanc fa ama wasu sin way ko booba la may sin gaawaan ne ko keroog la Bamba may Daaru Salaam njool Anta mooy si gaawaan kon sëñ bi moo jël Daaru Salaam jox ko maam daa ñëw rek gis Tuubaa rek ne Cheikh am 18 ans 18 ans laa wax dafa fukki at ak juróom-ñett ne ko may naa la dëkk bi mu jógee Tuubaa sanc bi daa ñëw ne ko dëkk bi kat
may naa la ko ñaata fi nekk mu ne ko ñaar fukk juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent fi nekk ci ay taalibe ak yow muy téeméer mu ne ko may naa la ko mu jël lépp teg ko may ci ko loxo ko maam Cheikh Anta. ne ko maam Anta Ndiaye yaayam wéttaleel Cheikh Cheikh maam Cheikh Anta moo njëkk a nekk maanaam koo xam ni chef de village boo xam ni 18 ans nga am waaye nag booba Sëñ Tuubaa ko yar moo njëkk a jébbalu xam nga lan moo tax confiance boobu. da koo yar da koo yar bi Sëñ Tuubaa woote avant Sëñ Tuubaa di Bamba ji xew Sëñ Gaawaan dafa am 6 ans boo ko Sëñ Tuubaa benn bàyyi ne bàyyam man bëgguma di xam ku dul Sëñ Tuubaa te boobu Sëñ Tuubaa dara ba axoon Bamba amagul Xaadimu Rasuul amagul Sëñ Tuubaa woote gu dara mooy li sëñ Moussa Ka ne yaa njëkk a jébbalu ci saw askan de xanaa. yaa njëkk a fab sa mbir ki seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa ndiroo wala kenn moo tax di ko teel a yar mu gis Sëñ Gaawaan ni mu bëggee diine ak ni mu doxee maam teel a am maanaam jom teel a am ouverture maanaam ci wàllu sëñ bi mu war a bi mu ko sankee ay magam ak ñëpp a fay dañuy dëkk bii moom ki ma koy jox mooy Cheikh ndax 18 ans Cheikh bi mu ñëwee nu mu def daa créé lu doy waar wut 21 imam ak noddukat jamono jooja di leen fay ñu fay julli ñii nodd ñii sikar jàng xasida yi waaye maam Cheikh Rafal jël ab taawam jox ko Cheikh Anta xam ne kon kii ñu jox dëkk bi yelloo na ko dana liggéeyal dëkk bi Sëñ Gaawaan liggéeyal dëkk bi liggéey boo xam ne Sëñ Tuubaa da ci bëgg mu waral mu sawaraat ci ne ko Seex xanaa xamoo ne def naa ko muy sa muntaha sa'yin file yawmal qiyaamati faale añale ne ko fii ngay dekkee Cheikh Sëñ Saaliw ko nettali ne ko Cheikh dëkk bii nga leer ni benn la ci bunt yi jëm àjjana insha allah fi ngay dekkee moo tax mu teel ko may Sëñ Gaawaan booba xale lan amagul sax boo xam ne 20 ans waaye dafa am jom te Sëñ Musaa Ka nee na wallaahi booba mu ne su koo xool ak bët fukk ak juróom-ñett la am ci at te sa wu foo jaab waara ja ak xadis ja xeesaay ba ak leeram nga ak xayteem ja waaw may ko boobu mu liggéey Daaru Salaam liggéey bu rëy teewul nag nekkoon koo xam ni yàlla may nag mu xam adduna moom Sëñ Gaawaan ndax dañuy wax ni ki gën a xam jamono Cheikh Anta Diop wax na ko nee na mooy Sëñ Gaawaan ndax bi mu ne Cheikh Anta Diop dama bëgg nga dem jàngi tubaab ndax Cheikh Anta wàccee alxuraan daa jàng mu lañ ko tuddee xam nga waaw mu lañ ko tuddee bi mu wàcc alxuraan mu ne ko Cheikh dama bëgg nga dem jàngi tubaab raw gaa yi noonu la ko yaree fexe ko ba formé ko ba Cheikh nekk koo xam ne jamono ji Sénégal moom kenn umpalu Cheikh Anta Diop xam adduna Sëñ Tuubaa da ko bëggoon ci ni mu nekkoon nitu diine xam adduna lool ba kenn ku nekk dégg nga keroog bu El Hadj Malick mu siiw ma faatoo moo jaale ji ba Cheikh Babacar boo xoolee wax na Cheikh Tidiane wax na loolu ñu ngi koy dégg ne ko dama bëgg ngeen baax yaatu mel ni seen baay Cheikh Anta kon yaatu googu moo waral Sëñ Tuubaa xam ne kii kat élément la boo xam day liggéey islam moo tax mu teel ko jox dëkk bi première jàkk te Sëñ Gaawaan li ko yàlla fayee jàkk ji ñu ko yàlla fayee mooy fekk na ci biir réew mi jàkk joo xam ni bisub keroog la daal di jot jumaa ja Sénégal la Sëñ Gaawaan moo defoon loolu jumaa juñ tëjoon mu ñëw financé ko ñu ubbi ko bisub keroog la daal di jot jumaa ja delloo jullit ña Cheikh Antaay waaja ne leen li wajhillaahi wa rasuuli laa ko defal bu leen ma fay di boole jàkk yu mu daan tabax jamono boobu noonu moo tax yàlla defal ko jàkk ñi nga xam ni maanaam rëyaay bi ak rafetaay bi ni ko Cheikh Abdoulaye defee da nga xam ne lu yàlla Sëñ Tuubaa yàlla fay Sëñ Tuubaa la waaye jaaree ak maam Cheikh Anta mi nga xam ni moo daan financé jàkk yi bu njëkk daan fay ay noddukat daan fay ay sëñ daara daan fay ñoo xam dañuy taxaw ci wàllu diine Aïcha jàkk jooju la sëñ Ablaye Dia bu Sénico PDG Sénico tabaxaat à hauteur de 1 milliard loolu yaakaar naa ci loolu lañ koy xayma waaw muy jàkk ju rafet wax nga léegi ne sëñ bi moo ko rëddal boppam noddal fa boppam jiital fa boppam jiital fa boppam waaw jàkk jooju ñuy dox ba 2023 fi mu toll nii sëñ Ablaye Dia def loolu noonu mais liggéey boobu rëy na de kon bu rëy xam nga sëñ Ablaye daa am taw feex waaye nag day doomi diine baayam sëñ Omar Dieng nekkoon ku sës sëñ Modou Mamoun te du bett kenn également bettul ndax taxawaay diine rek la tax yaayam soxna Astu Jëfandikoo mooy caatum Ala Ibrahima Dia te maamam mas naa wax ni Sëñ Tuubaa ko boole Sëñ Gaawaan maam Cheikh Anta mu àndoon ak moom dem Màkka jeex na Ibrahima Dia maam mas naa wax 45 46 xaw ma 44 maamam ci yur yaayam te yaay mooy caat soxna su ñu ngi koy siyaare mbooleem njabootu maam Omar bi maam ne woon leen benn mébét laa am yu ma def te dafa guma ko bëgg def te dafa guma ko maami Ablaye Dia mu ne ko mooy ban dem Taïf siyaare Cheikh Moustapha boobu mu nga Taïf ak tabax fi jàkka joo xam ne jumaa joo xam ne ci Daaru Salaam ñëpp koy gis système bi def na ko tey def na ko tey mat na loolu kon li ko yàlla may te moom bu ko neexoon tey moom mii Cheikh Abdoulaye bu ko neexoon toog di laaj addiya
ndax ci wàllu yaayam seex la ci wàllu baayam seex la mu teg ci jàng alxuraan waaye mu jàng alxuraan nag te ñaari ba li gën a garaaw si maam Cheikh Anta moom taalib boo xam ni moo njëkk initié concours boo xam Sénégal wallaahi bu toll nii grand prix Sénégal te yëmu ci man daara ji ma jàngi Abdoulaye Dia ko tabax mu nga Daaru Salaam armée lekk sa lekkaat margo yi moo ko fa def boo demee ci hôpital yi moo fa def li mu fa def ak yeneen dëkk yoo xam ne kenn ku nekk kon di ci jumaa ji rek la yam yëmu ci loolu waaye loolu nitu diine mooy maa def yooyu wallaahi taxawaay boo xam ne nga xam ni sëñ bi xam na ko sëñ Abdoulaye ñëpp ko xam ci wàllu alxuraanu karim waaye mu nekk ku yaatal nag Sëñ Gaawaan dafa amoon slogan boo xam ni Sëñ Tuubaa fi mu ko nawee dane ko Cheikh li ma neex ci yow mooy dangaa rassemblé Alaaji Malick dafa sant Cheikh Anta Cheikh Babacar moom Sëñ Gaawaan daa wax si Moussa ne dama bëgg nga wax baaxi Babacar Sëñ Gaawaan moo ko wax li madihi Abi Bakrin xalifata malikin taraktu sarqa nawaayiha suma maghrib yuhaaki Aba Bakrin xalifata ahmadi bi ilmin wa xilmin la ilal kufri yahrubu mu wax ko sëñ Babacar si Moussa Ka si Ngaawaan mooy si Moussa Ka waxal lu baax li Cheikh Babacar te si Ngaawaan maam Cheikh Anta Sëñ Tuubaa ko defar waaye dafa xam ni yoon yëpp ci yàlla jëm moo waral Tijaani Cheikh Anta jubóog Tijaani ak Qaadiri ak ñoñ yoon yi moo jaale woon keroog El Hadj Malick nelawee kasaalikaat Njaasaan si nganta ko na fa soxna borom Njaasaan yaatal goo xam ni moo si Abdoulaye bi mu ñëwee moom itam indi concours boo xam ne wala taxaw ki diine Cheikh Abdoulaye boo demee Moustapha Ndiaye mi nga xam ne kasaalika ñoom ñaar benn lañ Moustapha Ndiaye ku sëriñam Cheikh El Hadj Malick si ñu nekk benn concours bi ñëpp gis seen bopp loolu Sëñ Tuubaa bu gisee Sëñ Gaawaan ma Abdoulaye li muy def mu am solo Sëñ Ebo Mbàkke Mouhamad mi nga xam ne moo ko fa nekkal gën ko cee taxaw baax a baax mooy dafa yaatal Sëñ Tuubaa daa bëggoon ñëpp xam ni diini siwaa diinu islaam yi maanaam diine islam ñëpp ko bokk te daa war a yaatu moo bi mu ñëwee moom kasaaleka Sëñ Gaawaan moom mi xam mooy sëriñam ni mu daan yaatale ñëpp gis seen bopp Sëñ Gaawaan moo tax Abdoulaye bi mu ñëwee kasaalekaat ju muy tabax jumaa yi mi ngi ko tabax bu am solo mi ngi ko tabax waaye concours boo ci ñëwee ñeseen yaakaar ñoom si Abdoulaye Dia Xaadir yaakaar loolu kasaalekaat Tijaan yaakaar loolu mooy Sëñ Tuubaa am njàngal yi nam moo waral Sëñ Gaawaan ki la doon dox moo waral kasaalekaat boo ñëwee Sénégal gii nii ku la waxoon tey gii Sëñ Gaawaan maam Cheikh Anta 1919 mu ëpp alal ci Afrique ci archive doo ko gëm te loolu lépp da ko même seen liggéey bii nii mas naa jënd benn maam Cheikh mas naa jënd benn rajo la jënd ñu teg ci ay cassette alxuraan ji wax mu jox ko Sëñ Tuubaa mas naa dem Marseille bi muy dem Makka daa jaar Marseille keroog ba Cheikh Anta wàccee Marseille waaw ay junni lay joxe ba ñëpp ni saay keroog bi ko tubaab bi introsé laaj ko daa wax si ma yorofal ne ko nañ toog may wax wolof ngay wax français ngay wax ak moom ouverture boobu noonu xam ne kon dañoo war a maanaam xam adduna waaye te da nga dox jëm ci yàlla tout à fait loolu Sëñ Gaawaan moo tax yàlla def la ko tawfeex jumaa ji gën a bu ñuy wax sax maanaam jumaa ji ni mu mel ak yaatu milliard boo xam ne kenn ko defar benn taalibe bi wootewul kenn def la ko boppam def la ko mboolem julli ñëpp loolu yaakaar naa Soxna Aïcha liggéey bu rëy la boo xam ni incha allahu la 26 moo tax la ñuy ñaan yàlla rek yàlla ko yàlla def yàlla ko yàlla gën a dooleel mu doon milliardaire bu ñuy gën a tudd ku mat a ñaanal la ndax milliardaire u diine gi la wér na ndax yaakaar naa ne jàppale Sëñ Abdoulaye Dia mooy jàppale diine l'islam ndax doxinam ak waxinam yëpp yaakaar naa ne ci diine l'islam la ko tënk boo gisee leer na Soxna Aïcha Sëñ Ebo mi nga xam mooy Sëriñ Abdoulaye Dia doomi Sëñ Tuubaa jur ko Soxna May Kubra magal nga xam nga la 8 la le 9 dañ ne comme jumaa ji àgg na Sëñ Tuubaa léppam jumaa la nañ ubbi jumaa ji le 26 le 27 la def déclaration incha allah woote Magal Daaru Salaam mooy bi Sëñ Tuubaa bàyyi koo géej mooy ngan nga waaw kay ngan nga la mooy ngan nga alors Imam Mouhamed Thiam aussi mu ngi ci plateau bi te moom aussi xëy na li ñuy wax bëgg na ci ajouter dara Imam ñu ngi lay jox kàddu yi waaw comme li muy wax ci sëñ Abdoulaye moom képp kuy doomu daara rek amee nga ko njukkal wallaahi gis nga sa bopp ci waxuma sax boo jotee tiraangam wante li nga nekk di liggéey rek moom lu mu ciy def ci alquran nu mu boolee doomu daara yi waaye tamit cawarte bi nga xam ne moom la yokk sëriñi daara yi waxuma concours bi maanaam ndonga daara yi mais sëriñi daara yi sax dañuy jàng léegi te loolu moom moo ko def da nga gis sëriñi daara boo xam ne njàngam
xawoon naa des wante muy def effort di jugee ko fu sori di dem di déplacé wu di jàngi di tatbiq boppam di jéem a xam langue bi nga xam moom lay mooy maxaaraju xuruuf bi tajwid bi ahkaam yi loolu yëpp moom mu ngi koy liggéey macha allah waaw ni nga xam ne moom lay defee tamit teranga yi muy defal nga xam ne sëñ daara yi saa bu weeru mars jotee rek sëñ daara ji nekk yaa ngi taxaw di xerawlu ndax Ablaye Dia xootee gutam déet teranga ji nga moom la yóbbu ci daara yëpp nga xamante ni yëfi saareen yi wax dëgg yàlla jumaa ji nga xam ne mooy li muy wax ni jumaa unité 2 bi nga xam ne man fa lay tafsir alquran jumaa jooju keroog ba nga xam ne day senn waa jumaa ji dañoo def benn délégation dem ci moom pour ñaan ko ndimbal loo xëy daal moom danañ ci mën a sukkari pour defaraat seen gi ba ñeegee lam leen wax mooy def na leen toj leen dal bi yéem a defaraat ko jumaa ji mën naa war moo ko defaraat keroog li ma ci gën a yéem nag mooy bañ dafa jumaa ji ba pare gars yi war ko inaugurer pour moom mu ñëw ñu dajale mbooloo mu bëri waaye yëgul na sax jumaa ji yegg na yëgul ko sax daf koo def rek yàlla tax dem nañ ba dajee kenn gisul ko ba kon loolu mooy nit kuy def te yàlla tax waaw mu nekk nit koo xam yàlla daf ko jox alal waaye mu gëm ne alalam ji diine rek moo ko lekk moo ko war a moom ndonga daara yi rek moo ko war a moom en tout cas c'est une référence pour képp koy jullit ajjuma lañu inauguré jumaa ajjuma incha allah programme bi nan la demee incha allah bu ñu xëyee incha allah Cheikh Abdoulaye dana ànd ak mbokkam yëpp kanamu si Ebo Mouhamad ak sëñ Mountakha gi fi yebal ak njiitum réew mi incha allah def cérémonie boo xam ni ay kaddu dana fa ji bàyyi ko Cheikh Mountakha bàyyi ko ki fi nekkal réew mi njiitum réew mi ak sëñ Ebo mi nga xam ne nag mooy kilifa Cheikh Abdoulaye Dia incha allah bu ñu demee ba loolu jeex rek dugg ci bayaan bi incha allah bu inauguré pare sim daal di ñaanal ñëpp incha allah waaye sëñ bi waajal na ko wax na ko ñëpp te yaan yeeg xaadir yeeg mbooleem association yi nekk ci Sénégal am na ñoo xam sax danañ bàyyi ko am na ko ma jot dégg mu naan ñoom ñu am ñoo xam Abidjan la ñu bàyyi ko incha allah ndax xam nañ Sëñ Abdoulaye Dia li sëñ bi wax léegi nii day élément bi Sëriñ Abou Mouhamad li gën a doy waar mooy jumaa yi dafa àggee ci sët Sëñ Tuubaa boo xam ni muy kilifaam gidi Daaru Salaam jamono ji nga xam Sëñ Tuubaa jur woo juróom Sëñ maam di baayam maam Cheikh di maamam mu àggee ci loxoom mu dem ba Cheikh Mountakha leeroo ko ni mu war a demee lépp kooku incha allah mu seen daara yëpp ñuy ànd kanamu si Ebo ñu inauguré ko xam ne Sëñ Tuubaa bëggoon ci dëkk bay ñaan yàlla naa wajaal binaa'i binaan aafiya te duumu fi daarayni ghayra aafiya Daaru Salaam la ko xam 86 boo ko tam mooy loo fa seeni mi doon daane yàlla maa lay ñaan Daaru Salaam gi jumaa jii nii Sëñ Tuubaa ko wax de mu dem ba nekk sorol boo xam ne ñëppay gis ni lii sorol Sëñ Tuubaa la wa kullaha fi sirri wal i'laani hatta taswira alamal awtaan loolu am na léegi bëkk démb bu am na ko wax ne moom jumaa ji moom ñëpp koy waxtaane rafetaay beeg yaatuwaay beeg ak façon liggéey boo xam ne déggoo coow déggoo publicité déggoo dara liggéey ko ngir jëm yàlla yéene sëñ Ibrahima boo ko waxee rek mu yàlla naa bokk yiw yi mag ñëpp kon loolu day mel ni sëñ sëriñ incha allah le 26 boobu sëñ Ebo ci la ànd ak islam bi yëpp incha allah inauguré ko bu xëyee ne le 27 incha allah cee door na ko déclaré sëñ bi woote màggal gi nga xam ni bu du woon ak moom kenn du wooteek màggal kent yi du am màggal Daaru Salaam gi nga xam ni Sëñ Tuubaa ci la wuyu jiwo ci la bàyyi woon géej li nga wax léegi seen daara yi bu njëkk njàngum baral daa amoon baral bi Ablaye bi mu ñëwee ci at yi seen daara ba yor daaram day jàngi waat ndax mënu woon prononcé baat yi xamu woon xiraar xamu woon riwaaya yooyu yëpp bu ngeen dee jàng ñu ñuy jàng dem ci Cheikh bu soog nangam yooyu yëpp moo ko liggéeyal yàlla kon képp dëgg kàddu gi nañ ñaan yàlla gën koo dëgëral sàmm ko sàmm yu waajuram ak ñu mbokkam ak mboolem julli ñëpp sëñ sëriñ loolu yaakaar naa lu am solo la yow tamit ñu ngi lay jaajëfal lu baax a baax xam-xam bi sell na te vraiment tey sa teewaay am na solo ndax gën na ñoo xam ki nga xam ne moo di borom gaawaan moom Cheikh Anta di la jaajëfal lu baax a baax itamit ci partage bu am solo bi nga xam ne amal nañu ko ci inauguration mosquée Daaru Salaam alors sëriñ yow tamit ñu ngi lay jaajëfal waaye da ngay desandoog ñun waaw damay des ak yéen ñun ñëpp sax ñuy ànd doo des rek waaw non tey da nga meilleur da nga incontournable da nga meilleur mënoo ñëw ci petit déj mais nag wax dafa ne tey la wax tey nga tey dama ne waxuma tey dama ne kii dafa mës a meilleur dafa ne tey sëriñ bu ndaw da nga meilleur ne tu es incontournable da nga waaye dafa ne tey mooy yaay ana ëllëg chaque jour da nga incontournable kii bu ñu jaxase kan mooy démb dama tawatoon keroog kan mooy sa yaay waaw léegi nag sama sëñ bu ndaw